mbokk yi dal leen jàmm ginnaaw bañ leen nuyoo di am mbégte saa su ne fii ci baatu xol bi Dakar Live TV seen taxaw seetlu ñëwati na ginnaaw bañ defee tuuti net li gën a fës rek ñu indi leen ko yéen ami internet yéen ñi nga xam ne yéen a safoo baatu xol bi pënd ba nag wureegul ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr nekk as ndaw di liggéeyee foofee ca Sweet Beauté nekk benn salon de massage foofee ca Sacré-Cœur moom nag mu jotoon a jël lenn ci ay tuuma teg ko ci kaw ndodd Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko daf ko jot a violé waaye tamit mu defoon ko li nga xam ne mooy menace de mort Adji Sarr nag demoon ci brigade recherche bu Colobane d'après les informations porté plainte ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko waroon a dem wuy ji li nga xam ne moo nekk brigade recherche bu Colobane moom nag mu génnoon di indi leeral ci mbir moomu di wax ne jot na dem fi nga xam ne mooy Sweet Beauté te li ko fa yóbbu lépp nekkul loolu li nga xam ne mooy wér-gu-yaramam te nekk du dem wuy ji li nga xam ne mooy yoon tant que dindiwuñ li nga xam ne mooy immunité parlementaire am ndax nag Ousmane Sonko dafa nekk député en fonction te nee na yoon may na ko loolu ci mbir moomu sax gis nañ alxames bi député ci biir loolu sax tey ci alxames bi gis nañ ne député yi def nañ li nga xam ne mooy ab ndaje foofee ci assemblée nationale di def li nga xam ne mooy séance plénière bi pour jéem a xool nan la ñuy voté li nga xam ne moo nekk mbir moomu noonu waaye gis nañ ne tey jot nañ fa génn waaye jotaguñ benn xibaar boo xam ne jot na génn foofu si assemblée lan la fa député yi jëlee waaye li ci am mooy dinañ defaat beneen jour boo xam ne dañoo war a def li nga xam ne nag mooy vote bi bu fekkee nag majorité bi dañoo ànd ak li nga xam ne mooy ñu dindi immunité parlementaire Ousmane Sonko bu boobaa Ousmane Sonko nag lépp lu mu amoon ci loo xam ne daf koy muur wala daf koy dimbale ba du dem wuy ji yoon day dem wuy ji yoon ndax député bi mu doonoon bu ñu dindee li nga xam ne mooy immunité parlementaire am moom day dem wuy ji yoon waaye bu fekkee nag beneen côté bi dañoo ànd ak Ousmane Sonko bu boobaa peut-être ñi nga xam ne jàng nañ droit wala juriste yi ñoom am nañ ci mbir boo xam ne indi nañ leeral ndax Ousmane moom jot na wax ci ay waxam ne moom tant que dindiwuñ li nga xam ne mooy immunité parlementaire am du dem wuyu ji waaye ci alxames boobu sax gis nañ ci alxames bi li nga xam ne moo nekk assemblée nationale foofee ca place Soweto bëri woon na lool li nga xam ne mooy force de l'ordre waaye tamit gisoon nañ fa presse bi waaye ginnaaw ñoom ñaar ñooñu jotuñ faa gis leneen ci ay nit yu fay taxawaal boo xoolee oto yi ñoo fa doon jaar wala nit ñi nga xam ne dañoo am seeni activité ndax presse bi moom mu ngi fa woon waaye tamit li nga xam ne mooy force de l'ordre yaa ngi fa woon waaye gisuñ fa benn manifestant bu fa jaar di jéem a yëngal wala di jéem a def loo xam ne dañ koy aaye benn yoon foofee ci li nga xam ne moo nekk assemblée nationale waaye bu ñu jógee ci mbir moomu rek dañuy waxtaane ki nga xam ne nag moo yor dossier bi di Mamadou Seck nag nekk 8e juge cabinet bi nga xam ne moom moo yor li nga xam ne mooy dossier wu Ousmane Sonko d'après les informations moom nag sax ñu ngi jot a xam ne sax ne waajuram bu góor dafa génn àdduna di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana firdawsi moom nag jot nañ ko denc foofee ca Tiwaawoon ci àllarba bi waaye nag ñu leen fàttali ko rek ne Mamadou Seck moo yoroon li nga xam ne mooy dossier wu Dame Amar Exie ginnaaw bañ leen tegee seen ndodd li nga xam ne moo nekkoon deewu Iba Thiam foofee ca Almadi waaye bu ñu waxtaanee ba tey tamit dañuy waxtaane li nga xam ne mooy mbiru Ousmane Sonko ndax gis nañ sax ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Mbacké bu Daaru Musti moom jot na dem foofee ci Ousmane Sonko seeti ko këram ginnaaw ba mu demee waxtaan ak ki nga xam ne mooy xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké ci génnam googu nag jotoon na dem kër Ousmane Sonko xamuñ nag lan la fa jëlee waaye sëñ bi Mbacké génn na moom tamit ci alxames bi indi ay leeral ci li nga xam ne moo xew ci réew mi moom sax mu ngi jot a xam ne ki nga xam ne mooy Macky Sall na bàyyi xelam bu baax a baax ci ñi entourage am ndax nag dafa jot moom tamit mu xoolaat boppam bu baax a baax parce que am na ñoo xam ne bëgguñ ko benn yoon lu ñu bëgg rek mooy yàqal ko Serigne Abdou Mbacké bu Daaru Musti moo jot a xam ne mbir moomu noonu ci tey génnam bi mu def di waxtaan ak sénégalais waaye tamit di wax sénégalais yi nañu ànd ak dal réew mi kenn moomu ko réew mi réewu Sénégal du Ousmane Sonko du Macky Sall waaye sénégalais yi ñoom ñooy voté te ñooy fal te bu coow amee tamit na sénégalais yi ànd ak teey waaye tamit mu ngi xamle tamit li nga xam ne moom la jëlee si Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo nekk xalif général des mourides donte moom demoon na fa waaye du génn wax si parce que Serigne bi mayu ko ndigal bi mu génnee wax bu jotee rek moom dina génn wax te sëñ bi nee na mu déglu ko kon daal loolu lañ mën a am ci li nga xam ne mooy information bi nga xam ne Serigne Abdou Mbacké bu Daaru Musti jot na ko génn di si wax waaye tamit gis nañ ci émission bi nga xam ne ki nga xam ne moo nekk Papa Ngagne Ndiaye foofee ca TFM moom jot na invité woon faram fàcce ki nga xam ne mooy Alaaji Malick Ndiaye nag bokk ci li nga xam ne mooy mouvement bi nga xam ne moo nekk mouvement politique bu Sonko di Pastef moom nag mu génnoon di alerter nee na nag Sonko bu demee prison rek mooy ne dootul dundati donc moom d'après information bi noonu la ko mën a wax noonu la ko waxee boo dégloo wax ji mu ngi xam ne Ousmane Sonko bu demee rek li nga xam ne mooy prison bu yeboo ñu fàtte ko waaye tamit mi ngi wax ne ñoom neguñ benn yoon ay cuune te lii lépp ay complot la te ñoom am nañ ay information yu leer ay preuve yoo xam ne xam nañ ne mbir mi complot la Alaaji Malick nag ci émission Faram Facce indi na ay leeral sax di wax ne kenn wala ñenn ci doomu li nga xam ne moo nekk ay responsable Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo jël Adji Sarr yóbbu ko jour bi nga xam ne problème bi am na moom nag moo indi leeral yooyu waaye tamit di wax ne ki nga xam ne moo nekk borom salon de massage boobu di Sweet Beauté ginnaaw ba mu génnee woon di indi ay leeral ci Ousmane Sonko moom sax Alaaji Malick moom nee na ki nga xam ne moom salon de massage boobu noonu nag moom complice la si li nga xam ne moo jot a xew ñu jot ko teg ci
ndoddu Ousmane Sonko nee na lii yëpp du lenn lu politique boo xam ne rek dañoo bëgg a jóg daaneel ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko lii yëpp dañ ko orchestré moom nag Aladji Malick jot na génnee mbir moom nu indi ci ay leeral mbir mi nag lu ma leen wax rek comme li ma leen ko waxee sama njëlbeen wax kenn ku nekk yaa ngi indi sax xalaat waaye di wax lañ ci xam ndax gis nañ sax benn audio boo xam ne peut-être dafa fuité wala nit ñee ko partagé génnee ko ci net bi ay sénégalais yi nekk bitim réew d'après les informations di wax ne ñoom xam nañ Adji Sarr bu baax a baax Adji Sarr bu la waxee ne lii càmmoñam la bu leen ko gëm d'après ñoom li ñu génnee seen audio boobu di xam ne Adji Sarr du gulet mu teg lii ay doomi aadama da doon jiin ay nit li nga xam ne mooy ëmb wala lekk ay xaalis jàmbur ñoom ñu génn di ko défendre fekk ne Adji moo tooñ ba tax na ñoom ñi nga xam ne daal ne sénégalais yi nañu tey ci mbir mi te ñoom sax nee na bu leen mbir mi soofee dañu génnee lépp loo xam ne photo Adji Sarr waaye ci mbir mi gis nañ ñenn ci ñi nga xam ne ñoo nekk partisan wu Ousmane Sonko wala ñenn ci sénégalais yi boo xoolee ci réseaux sociaux yi dañoon partager li nga xam ne mooy photo ki nga xam ne mooy Yaxam Mbaye di wax na nag lépp rek Yaxam Mbaye la ndax Yaxam Mbaye moo nekk cerveau wu complot bi lépp moom xam na ci lu bëree bëri ba tax na sax ñu ngi doon jot ci information ne ñenn ci force de l'ordre yi dañoo demoon nekk ci yenn këru Yaxam Mbaye yi nga xam ne ay njabootam ñu ngi fa ak ay soxnaam foofee ca Medina ak beneen këram gi pour que rek ñu garder li nga xam ne mooy sécurité njabootu ki nga xam ne mooy Yaxam Mbaye ginnaaw yenn tuuma yi nga xam ne jot nañ ko teg ci noddam ne moom lii njiig mooy njaag ndax lii yëpp moom la waaye ci information tamit ñu ngi xam leen ne ki nga xam ne mooy Malick Ndiaye comme nu mu ko waxee rek ñeneen ñi aussi waxaat nañ ko di xam ne ne doomu responsable Benno Bokk Yaakaar moo jël si Adji Sarr ci li nga xam ne moo nekk foofee ci fi nga xam ne mooy salon de massage Sweet Beauté mbir mi nag bëri na coow lool mbokk amee internet Dakar Live lii leen fi jëloon ci information ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen wax leen wéy leen di abonné fii ci Baatu Xol bi Dakar Live TV